jullil fajar ñaari rakkay fajar yombul de parce que saa nelaw yi di neex firaas sama xarit wala seytaane tëddal julli des na waxtu wi des na tëddal firaas waxtu wi des na tëddal firaas yow sama xarit ga julli bi des na waxtu bi des na xoolal man nim lay toppatooye sama xarit ga des na danga sonn sa yaram yëpp a ngi metti sa yaram guddi gi yëpp danga doon liggéey te doon dallu noppalul ci ay seytaane sama xëy des na temps bi des na lu bëre julli des na caay yàlla musal si pexem seytaane waaye musal si mboolam ibni aadama ak awa si barka nebul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy yee firaas jogal fajar julli fajar jot na jogal waaw maa ngi ñëw chaque jour lii koy wax daa jóg soo jóg mu ne ko wax ko mu jóg wax ko mu dem xool seytaan nag wax ko mu dem man na après naa jóg jogal julli fajar bis bu nekk nga ci julli fajar gi raw la jogal julli fajar seytaan nekk suuf nag tëddal xoolal bës bi yow seytaane mu ngi lay moom de jogal chaque guddi si julli fajar da lay raw yaa ngi bégal seytaane de jogal julli ji jogal maa ngi ñëw frère demal muy chaque jour léegi bay wax seytaane moo lay tàppal di la nelawaloo rek jogal mu nekk suuf daaj ko tëddal julli des na seytaane xool lu mu koy tàppal jogal moytu pexem seytaane ñu naan ko tëddal sama xarit tëddal maa lay toppatoo maa ngi ñëw mën nga bis bu nekk léegi bu wax xoolal sa kanam si seetu bi sa kanam bi quoi seytaane moom na la sama xarit tëddal xoolal sa téléphone ba pare xoolal sa téléphone Facebook lan la yénnee sa xarit yi xoolal WhatsApp xoolal Instagram sama xarit laas bàyyi téléphone bi nga ñëw julli fajar 5 minutes moo ci des juróomi minutes moo ci des jogal julli bala fajar gi la raw ko jogal waaw góor jogal 5 minutes ci des teg téléphone bi bàyyi téléphone bi ñëwal yi naa nga tëddal waxtu bi des na sama xarit tëddal waaye xool billahi mina seytaan rajim dégg nga yooxu bi ñëw kay foo tëdd yàlla mu daw wéccet lay def daa ko yàlla may saxee turu yàlla yi suñu gémmi ni defal ko mboolam ji déglu yooyu ñuy seetaan lii moo tax yàlla créé nu de laahi lii moo tax borom bi sàkkanu rahmaani rahiim taxawal la julli bi waaw góor waay yàlla na si yàlla xiim ibni aadama ak awa yi waay ngi sant borom bi tey siraata julli la fajar loolu la koy ñaanal tey seytaane mooy la na tey nee na waaw onjeelee loolu di wax jazakallah